mbokk yi am nañu mbégte ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre la puissance TV ak Jële bi TV mbokk yi tey seen émission ñëw fii nga xamante ne moom mooy Pikine seet si fi champion bu mag bu ñuy wax Ambroise yaakaar naa ne mi ngi mujj arène nationale si digganteem ak Sa Diakhaay journée Jibson production moo bëri spécial Niang bu Ndaw ak Armé bu Ngéwël yàlla may ko fi victoire si digganteem ak Sa Diakhaay nag ki mu daan muy ndaanaan di ko décourage ndax moom champion la ndaanaan la wax dëgg yàlla fekk naa ko écrit waala muy def lu am solo moom Sa Diakhaay tey nag ñu jël si champion muy Ambroise yaakaar naa ni ñu ngi soog a seeq jotaay sax mi ngi soog a feeñ ci la puissance ak jël bi dama koy nuyu rek bàyyi ko mu nekk askanu Sénégal ñu dugg si waxtaan bi Ambroise maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay jàmbaar ji di la jox sa wàccuwaay rek waaw di delloo nuyoo bi waa Pikine yëpp waaw di leen xamal ni man doomu Pikine laa waaw man aw ma lu dul Pikine waaw suma papa yeeg suma yaay xam nga sumay rak su may am di jàmm yëpp képp kuy yeewoo Pikine maa ngi lay jox nuyoo bi di la ko delloowaat naan la Amb moo ngi lay tàllal loxo yi saa su nekk rek Amb xale la doomu Pikine waaw na ma gars yi di bàyyi xel waaw. gannaaw bu nuyoo rek ñu dugg ci waxtaan bi kan mooy Ambroise mu ngi doon laaj. waaw Ambroise benn xale la rek bu nekk Pikine doon doom ci Pikine waa Pikine caatoo ko bëgg ko waaw juddoo Pikine ridis xam nga waaw wax dëgg yàlla. di ànd ak sumay xarit ak sumay gaa mooy ñu ngi fi gis nii tey mafia bi yëpp waaw tey fii laa juddoo maagee fi yeroo fii waaw Pikine man 100% bi laa ci deret bi laa waaw man moo tax amul lu dul waa Pikine di nuyu tamit sama koñ bu ma dëkk Pikine ridis rawatina koñ bu ñu naan kaaku raaku waaw di nuyu waa mafia Chicago bi yëpp ak sama Baye Fall sama boy ne sama ginnaaw yëpp maa ngi leen nuyu. mais tur bi lan moo ko indi Ambroise moom nga turu dëgg wala gars yi ñoo la ko tuddee. waaw Ambroise. gaa yi ma ko tuddee rek waaw gaa yi ñoo ma tuddee Ambroise waaw man moom xale laa di ànd ak gaa yi ñoom lu ñu wax rek waaw laa leen di wax waaw Ambroise ma dégg jékki-jékki rek dégg Ambroise waaw man xaw ma sax nu mu demee. njaago la wala. waaw Ambroise moom wax dëgg yàlla xeet yëpp la Ambroise mënoo ko génne ci benn xeet man maa ngi fépp man fu ma bokk mu rëy. billaay wallaay. muy dégg booy naan njaago bi. waaw njaago jamaay waaw loolu noonu mënul ñaax des fois ñu ne la xam nga rek pilincu bi des fois xam nga rek ñu indi séeréer bi naa fi yow mbexe men comme ñaaja koy comme ndiig waaw mu ne la góor daw du dellu ginnaaw te ku daw ñu yàq sa der barke sëñ Bamba jegee dit waaw. ñu fekk la fii Pikine fii nga juddoo wala da nga fekk waliyaan si. waaw Pikine du ma fi waliyaan si sànq wax naa la ko man 100% bi laa fii laa juddoo màggee fi yaroo fii waaw samay famille yëpp xam nga di nuyu suma mbokk tamit yëpp waaw. kañ nga dugg ci làmb. waaw làmb bu ma ci duggee yàggul man lu ma doon gën a suivre man football laa doon gën a suivre man mii di wax ak yow ay ñoom El Hadj Diouf gars yëpp recevoir nañ ma waaw sama école football bu ma nekkoon tey ku nekk suñu président ASC bi Pape Mbacké tey moo ma yoroon école de football tey mooy président ASC Cosaan waaw tey man moo ma yoroon ci école de football bi tey yàlla def ba mu doon président ASC bi kon man aw ma fayam mu may teete di ma teete ba ci làmb xam nga di ànd ak man combat di ma gérer di jël xaalisam lépp di ko def ci man. kon tamit gars yi aw ma seen fay vraiment Pape Mbacké moom xam na lu may wax kon lamb moo ci duggee yàggul mais suñ deret la nekk nag. sa premier combat ban année nga ko bëree. waaw su ma premier man lu ma xasee jàll nag du ma jàpp day année waaw man lu ma xasee jàll pare naa ci. mais sa premier combat war ngaa xam ban année la. non xaw ma ban année la mais xam naa mbër bu ma daan. man mbër bu ma considéré mooy serpent noir ba muy ànd ak Modou Lo fii su Modou Lo bi. serpent noir waaw te mu nekk parcelle. moom ma njëkk a daan. waaw déggoolu ma la avant serpent ni ki ndànk laa daan. ni ngeen nanka bu yëmbal maa ko jàpp daan ko jël bu rëy si laa jógee si ni ngeen nanka dem jëli ji serpent sama diggante moom ak waa parcelle xam nga rek Pikine parcelle yaa ma gën a xam waaw ci laa ko defaralee bagage bu ne cuur. yaa ngi si ñaata combat jamono ji. waaw man maa ngi ci 5 combats benn défaite 4 victoire. 5 combats doo ma limal ñi nga xamante ne ñoom nga daan ak ñi la daan. ñu ma. non xamante ne victoire yi nga am daal ñi nga daan. maa daan ni ngeen nanka. daan serpent daan ren guy daan Sa Diakhaay bi ma mujjee daan nii waaw kon maa ngi ci 5 combats benn défaite. kan moo la daan victoire ku ma daan sax xam nu mu tuddee sax waaw noonu la de kon. loolu moo la daan waaw da ngay daan di fàtte. non di daanu di fàtte. non ku ma daan man mooy loolu du ma la xam sax du ma lay jéem a xam. nga dugg si làmb biñ ciy dugg say wajur bàyyi na la nga dugg si. waaw loolu la nag waaw loolu tamit
dëgg la bàyyiwuñu woon parce que lamb fu mu tolloon la xam nga samay waajur xawoon nañu hésité mais sama kilifa gu góor sama papa moo ne maire bi lii foofu góor la waaw lii foofu góor la waaw kon bàyyil xale bi mu dem ñaanal ko waaw sama yaay tamit ci la ma ñaanalee tamit bàyyi ma ak sama sago wax dëgg yàlla moo tax du ma tiit du ma ragal gaañ beneen mooy Pam Mbacké ku ma la doon wax sànq moo newoon président bi waaw moo ma njëkk a jox mooy na ma solal moo tax ci football laa doon yëngu bu ma génnee ci football nag ci laa dugg ci làmb mais làmb suñu deret la parce que Pikine lañ juddoo màggee fi yaroo fi waaw. yaa ngi faral di dugg ci mbapat yi di compétir. waaw mbapat yi ñoo ngi ci doon dugg mais wax dëgg yàlla ñun dañoo teel a arrêté mbapat tamit xam nga mbapat nañ mais fi mu war a yem foofu lañ ko yemale waaw parce que ñun tamit wax dëgg yàlla daa am lu ñu soxla mooy ñun lutte avec frappe lutte simple moo am waaw lutte avec frappe bi ñun ci lañ gën a suivre waaw mais teewul tamit mbapat bi lu ñu ci waroon def nañ ko ci waaw man dem naa ci village yëpp jëli naa foofu ay saaku ceeb jëli naa foofu noonu ay drapeau xam nga waaw fii tamit fii ma nekk nii tournoi macha allah waaw. ban champion nga mos a daan koo xam ne mu ngi ci lutte simple bi gars yi ràññee ko. non lutte simple bi moom wax dëgg yàlla jaar jàll rek la woon waaw du ma daan ba pare di la calculer di la naan daan naa la wala damay def nii sama xel li ci kanam moo ëpp lii ma daan nii du ma la bàyyi xel parce que du ma ak yow damay jàpp ne li ci kanam moo ëpp doole su ma daanee ñu ma war a daan rek pour lim leen dinaa la ko wax ñu ma bëgg a daan su ma leen daanee dinaa la ko wax ñi ma bëgg a daan su ma leen daanee ba pare dinaa toog di leen lim mais ñu may bëreel nii instant bi nekkul ma ak ñoom moo tax man aw ma seen temps di leen lim ku ma xas ba jàll naa la lu ci kanam laay xool bu dee nag lu ci kanam boo ma laajee naa la ko wax. looy rêvé pour indil ko waa Pikine ci làmb. waaw waa Pikine moom lu ñuy rêvé moom xam nga rek deretu Pikine bi nii ñun chaque jour xam nga rek ñun ay gaynde lañ waaw ñun daam lu ne suñu ginnaaw ay ñoom Papa Diop sama suñu papa Pape Diop suñu papa Père Falaye ñoo ñëpp tamit daam lu ñu def biir Pikine xam nga rawatina suñuy mag am lu ñu def biir Pikine xam nga kon ñun tamit ñu fas yéene topp seen i tànk xam ni yombul waaw làmb ku la yomb na da lay nax dañu wax ne dëgg fii gëm sa bopp moo lay may li nga am ñun dañoo gëm suñu bopp déggoo gaay naan la ambu dëgg da lay bëgg. cappal te bul caaw. waaw kay yaa dégg loolu cappal te bul caaw. loolu nice na kan moo sa idole ci làmb buñ koy laaj. waaw idole ci làmb moom man moom xale laa moo dëgg yàlla man xale laa te wa dëgg yàlla moom su ma demee bay idoloo damay idoloo ko xam ne daf may jàppale man gëwuma ay triché man du ma wax lu newul ci man am naa ay mbër nag mais man bu may idolu ci làmb man Ndiaga Diop mooy sama idole waaw Ndiaga Diop daf may jàppale sama làmb daf may conseiller bu ñu àndee daf may teg ci code lépp daal macha allah wax dëgg yàlla man su may idole moom laay idoloo parce que lu ne ci man lu bari tamit am na lu mu ci yokk lu bëree bari te lu ñu sekk la maag moom lu ñuy dund la ci biir xol la ne waaw. nga jóge si combat sa diggante ak Sa Diakhaay lan moo tax nga jël boobu combat. waaw boobu combat man lu tax ma jël ko tey mën naa ne combat bi Sa Diakhaay ci làmb ji laa ko xamee isam nga loolu Sa Diakhaay ci làmb ji laa ko xamee dama ñëw ba esat soo gis ne kii mooy Sa Diakhaay parce que tamit toll nañ foo xamante ne duñ tàmmoo di adversaire man sama débutu làmb mosuñu ma tànnal adversaire. fi may déggee wax mooy Sa Diakhaay comme bi ñu la koy jox boobu xamoo noo ko bi nga ñëwee ba ci arène bi nga xam ne kii mooy Sa Diakhaay. wallaahi xaw ma ko te mosuma ko seetaan billaahi wallaahi te xam naa ni champion la macha allah mbër la champion la def na lu mu war a def lépp mais tamit des fois nit luñ la tagg am na koo xamante ne yàlla tamit may na ko loo xam ne dina la supérieur waaw Sa Diakhaay daal champion la loolu laa la mun a wax te champion moo koy daan waaw man doomu Pikine laa te champion fii la fekk baax waaw. bi nga jëlee Sa Diakhaay amul say mbokk yu bañ ni duñ bëreeg Sa Diakhaay. déggul ma la avance bi moo koy jël maa ngi tëdd feebar yàlla xam na ko dew ma màggal Touba sama diggante ak Sa Diakhaay comme lu gars yi di gis nii sax man damay toog di reetaan mais yàlla rek moo mën man ambu mënuma xale laa damay sabablu rek xale bu ndaw laa billaahi wallaahi di ànd ak sama gars yi mais Sa Diakhaay ba ma koy jël wallaahi moom ma fekk maa ngi ci lal tëdd nii feebar ñu tegal ma ordonnance yeeg yëpp kii may wax nii xam na ci dara ba muy dem Touba jour boobu noonu moom ma bàyyi ci lal maa ngi tëdd feebar avance bañ koy jël sama gars yi bañ koy jël avance bi dañ ma koy forcer ne ma mbër avance bi ñëw na man leen mais man dama feebar sama yaay bañ man leen garaawul xale laa amul lu may bañ ma waxtaan ci ak sama mag Ndiaga Diop mu ne ma amul problème comme da nga feebar nii nañ la may benn une semaine nga xool sa yaram fu mu toll mu ne ko garaawul ci laa demee ne màggal Touba jarul may dem mais fasaale naa lépp ci borom Touba yónnee ko moo tax mu delloowaat ma ñaan bi
kon maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax ndax lu ma fa doon fas lépp am naa ko fa waaw. mais tamit ma jóge ci màggal Touba bi wallahi ci une semaine mu màggal Touba bi dimanche bi lundi bi ba dimanche wala ba lundi bi di ñëw wallahi ci laa liggéey loo xamante ne nii après dama toog reetaan ne sant yàlla waaw. mais après sama mère daf may xool sama yaay daf may xool di ma yërëm waaw. nga jël combat bi naka nga waaje woon combat bi ndax waajal ko metti na. waaw man suma combat moom dama koy waajal nu ma ko war a waajalee ànd ceeg samay mbokk ànd ceeg samay xarit ànd ceeg waa Pikine yëpp waaw ndax waa Pikine man aw ma seen fay rawatina gars yi nga fekk nii duñ ma bàyyi dara combat bi ñoom seen combat la wallaahi ñoom ñoo jël combat bi du man maa ñëw signé combat bi du kenn ñoom ñoo dem jëli combat bi ne combat bi seen combat la ma ne leen yéen doo leen ma gën a bëgg combat bi ñu ne xam nañ ko ñuy bëreel Sa Diakhaay champion la ma ne leen champion koy daan te man pour ma def lu ma war a mën a def faw ma daan champion te daan naa ay sax mais Sa Diakhaay daf fekk ni tamit dañ fee war a jaar suñu yoon la kon tamit dañuy gën a yokk sant yàlla ay xale lañ mais tamit teewul bañ ko jëlijee ñu ànd ceeg ñu war a àndal entraînement ak ñu war a entraîner waaw ku ci mel ni ay sama grand Ndiaga Diop ku ci mel ni ay Feeraay wax dëgg yàlla ñu may teg lu métti ñoom tamit ba ma jugee ci combat bi tamit di ko sante yàlla parce que la preuve c'est comme ça des fois dañuy entraînement ba xulloo ñun ñëpp kenn du ci tudd sa morom wallaahi. te dañuy ñëw ci jour si yow nga dëkk Pikine stade bi jege la loolu waa CNG ñu ngi koy kaas nga ñëw fa ay 17h presque 18h bi nga ñëwee yaakaar naa ne 3e combat nga fekk xaw ma 4e lan moo tax nga guddee woon ñëw ci jour boobu da nga dëkk Pikine. waaw lépp tamit dañ koy yokk tamit ci mbiru yàlla parce que man newul man maay décider sama bopp man daa am lu topp sama ginnaaw ma doon xale man moom ma sama bopp. du ma ne man lii laa bëgg bu doon pour man ak man rek kon jarul kenn di déranger di dem làmb ja man rek maay takk sama sër génn dem gàlle dem bëri ji ñëwaat toog mais daa fekk daa am lu ne sa ginnaaw loo xamante ne nii ñoom ñoo tax yow ngay rayante fu ma yegg tey ci làmb yàlla ak ñii nga gis jëm yi nii toog fii wallahi su ma amee combat kenn du nelawati wallahi kenn du nelawati sama combat man du dara defuma fi lu tax ñu war ma mën a ne champion nga parce que man lu ma la chaque jour bu ma daanee ñu ma war a daan naa la limal mais def ma fi lu tax ñu war a mën a champion la mais lii nii yàllaa ma ko may. mais lan moo tax guddee ñëw bi ndax heure bi ñu la waxoon defe naa passé na ngay soog a ñëw. waaw ma delluwaat ci mooy lu ma la wax man moom ma sama bopp tey lu nekk sama ginnaaw amaana su may génn dinaa jël temps boo xamante ne nii dina métti trop ci man wallaay kon newul lu ma gënal parce que sportif laa su ma soñoon damay génn sama kër yegg ci stade bi parce que yenn coono yi nii xam nga war a dem compétir yi day métti mais munoo ci dara parce que say soppee boo xasee ba jóg dañuy jóg. kon tamit lu téye nit ñi rek mooy circulation nit ay doomu aadama lañ te oto bi mënul foncer dem seen kaw kon tamit ñoom chaque jour ñoo ngi may gunge ba stade ba man su may dem stade damay ne macha allah damay dox ak samay nit seul man maa ciy dugg oto ñu ci def ñëpp dañuy dox convoi bi kon tamit sant yàlla. newul loo parce que soriwul. waaw newul sama mën-mën la mais doomu aadama yi oto bi du foncer seen kaw ñoom lu ñu bëgg man loolu laay def wallaahi. gars yi mer nañ de ba dagguñu la. waaw ban bu ñu ma daggee bëgg naa xamul lu tax parce que tamit ñu may àndal aw ma ñu dul ñoom dañuy def ci man loo xamante ne nii carrément dagg boobu waaw lamb la mënul ñaax ay xale lañ mais ñee may àndal ak mbooloo bi topp sama ginnaaw mooy lu ma la wax ñoom bu ñu yaaxamtiwul man yaaxamtiwu ma mais bu ma demee ba def lu ma war bu jotee man dama koy def jóge fa waaw ñoom lu ñu waroon def ñoom ñoo ngi koy def mais man lu ma war a def su jotee bañ dem ba teg ma fa man dama koy def dem sama yoon. dañuy ñëw ci bi nga duggee ci stade bi loo yëg say supporters nekk ci kaw di zumbale loo yëg jour boobu. waaw lu ma yëg rëy na nag ak Serigne Bamba parce que doomu aadama da ngay am rêve bu baax ku ci nekk day ñaan yàlla am bés bu rëy te sport bi ñuy yëngu nii juguñu ci pour succès juguñu ci pour dara daam fu ñu teg suñu bët waaw man loolu laay wax man sport bu ma naree dugal ci ay succès affaire yooyu noonu yàlla na ma yàlla teel a arrêté ma teel a taxaw na le du succès moo ma dugal ci sport du lenn mais daam fu ma teg sama bët ci sport gaynde dama gëm sama bopp xale bu ndaw laa ba ci Serigne Bamba dama gëm sama bopp mbapat ba fii laa la man dama gëm sama bopp ñu may wax xam nañ bu baax lu may wax sama yoon dama ko jaayante dama ko live dama ko jaayante parce que Pikine ku nekk xam nga ne ay champion bëri na fi mais loo jéem-jéem ba nit ñi dégg la as tuuti rek kon jàmbaar nga. dañuy ñëw ci digg géew bi da nga ñëw rek xaar ko di ko déglu lan moo tax déglu boobu noonu. waaw mooy lu ma la wax tey dama ànd ak waa Pikine te yebu ma waa Pikine ma doon xale bu ndaw ñu teel ma yeb damay joxu sant yàlla bu baax du sama njàmbaar du dara yàlla suñu borom la ak doolay waa Pikine man xale laa mais dama leen ni bés bii nii
man daa am lu may fàttaliku ndax bés bu tuut borom lay tollool ndax ku nekk yaa ngi ñaan yàlla rêvé am bés bu toll nii te lii du bés lu ñuy séntu suñu kanam moo ëpp bés bi ñu génn nii suñu kanam lu ma xas a jàll naa ko kon tey bés bi am na fu ma tolloon tamit dëgg la jox naa ko akam jox sama supporter seen ak jox amateurs yi seen ak jox mbooloo mu doomu aadama bu toogoon ci stade bi jox naa ko sa akam parce que lu ma fa bëre mooy carrément lamb ji yebu ma ñu ma àndal te yebu ma waa Pikine xale laa am lu ne suma ginnaaw kon damay cons suma combat lu mu laaj ma def ko suma yaay balaa may génn suma kër daf ma woo ma ñëw ne ma Ambroise ma ne ko mu ne ma góorgóorlu nga xam ne combat bii nii newul combat bu nga war a waaxu ma ne ko yaay mu ne ma waaw mu ne ma bis boo profité sa combat di nga ci gis loo xamante ne nii dina la bett combat bii nag laa la wax parce que chaque combat bu nekk daf may conseillé mais combat bi yàlla xam na ne moom moo ma conseillé wallahi demeewu ma ci conseillé nit mais wallahi conseillé am la dañoo toog ci néeg bi mu woo ma ba ma waree bëre ji ci suba gi fajar gi mu ne ma dama lay dénk kàddu yi nga téel ma ko bul waaxu sa combat joxo sa adversaire cër ndax bés bi newul bés bu nga war a waaxu gis nga mbooloo bu topp sa ginnaaw bu jaree dee nga dee fa mais bul def lu ñàkk fayda loo xamante ne dañuy naan daa waaxu combat bi wala combat bi mooy loolu jox ko akam te bul yàqamte bis boo yàqamtee nag mu ne ma da ngay daanu. bi nga ne rungum daje yëg nga ci moom doole ju wóor. waaw Sa Diakhaay doole la am champion la mbër la daan na fi ay mbër kon tamit wax lu ma la moo ci nekk Sa Diakhaay champion la moo tax ma jël ko te ba ma koy jël xaw ma ko looloo ci gën a danger. léegi boo ñu doon résumer combat bi naka la demee. waaw combat bi sama diggante ak Sa Diakhaay dañoo dem ba ci làmb ji heure bu arbitre bu ma paree samay galaaj Sa Diakhaay pare mais heure bu ma waree songu Sa Diakhaay man daam lu may calculer sama waxu yaay laay calculer nii sama yaay nee na naa def ndànk su ma deelee përëx rek mën naa am gàllankoor fekk ma ci kon làmb ji sama yaay laa ko doon bëreel wallahi du caaxaan billahi sama yaay laa ko doon bëreel ba ma waxee loolu noonu ma jàpp conseil gisoo ba ci làmb ji damay cokkaas Sa Diakhaay damay bëgg a jël risque pour dem parce que man mënu ma xaar man damay ñëw waaw mais làmb ji lu tax ma taxaw sax jaaxal na ñu bëri di xaar moment boobu noonu sama yaram tàng na maa ngi xasan pour jàpp Sa Diakhaay mais instant boobu noonu yow koy wax man ko yaa koy wax nga say adversaire léegi dañuy dugg si. waaw moo waxaat la. léegi non bàyyil xam nga émission bi dafa parcelle. Liss Ndiago Ardo ñoom ñoo ngi fi. ñoom ñoo war a bëre n'est-ce pas. waaw kay kon loolu lamb nangu na ko ku ci daan ñoom ñaar laa soxla. li nga toogaat ba décembre ñu lay soog a jox combat war nga koo bañ. déggoo lu ma la wax déggoo lu ma la xale laa amul lu may xaar. mais janvier dafa yàggu quoi. man maa tëj saison bi maa ko tëj saison bi maa ko ubbi saison bi maa ko tëj maa ko ubbi kon man amul lu may xaar ñii ma la limal nag lu ma lay wax leen la amu ku may toog di xaar wala di tëkku kenn samay naataangoo ngeen ci làmb qualifié 2 bu parcelle bu caaroy na ñëw ñu bëre. qualifié man. yow baar mafia bi la wër nii moo tax ngay wax ay qualifié 2 léegi gars yi may lañu da nga tudd koo xam ni da nga tudd koo xam ni daanal la ci biir làmb yàlla defal ko ay ndog-ndog yoo xam ni fi mu toll nii ci la nekk mais qualifié baadu mafia bi tax nga wax qualifié mafia bi la wër nii non loolu du làmb. parce que palmarès lan mooy palmarès. ñi mu bëreel waaw déglu leen ma lan mooy palmarès. ku bëreeg Gamou Gueye. waaw bëreeg Ada Fass. waaw waxal. bëreeg Général Fass. yow yaay wax waaw yow yaay nekk fii di wax. man dama leen man xale laa ne ci yoon. lamba ji bu doon wàllum palmarès Gris Bordeaux tey ak ñeneen ñoom Balla Gaye yeneen ak yeneen du ñu bëreeg ngañ gi xale mooy fekk mag. qualifié daa am fu mu nekkoon ci làmb. kon sens ngay ñaan. ñaanuma sens lu ma moom laay jëli ci moom. dama koy jàpp dama koy daan. qualifié defe naa yaakaar naa ne dégg nga am yaram bee tàng mais dañuy ñëw ci actualité làmb dañuy ñëw ci actualité làmb. lu ma lay wax nii newul ay média moo toog moo koy wax sëñ bi dama gëm sama bopp amul lu ñu mënul ci làmb te mënu ma ko ci samay naataangu lañ xale laa damaa liggéey ba yegg si ñoom ñaanuma sens lu may ñaan làmba ñu boole dama leen ne ñu ma la fi limal ñëpp samay naataangu lañ ci làmb
lamb dafa ma booleeg ñoom am lu ne suma ginnaaw lu ma lay wax ni newul média moo toog ma koy wax wala dara dama gëm suma bopp lamb bu dee ay succès moo ma ci dugal ma bàyyi lamb dam xooli leneen daa am lu ma ci bëgg a doon ci lamb du ay caaxaan. dañuy ñëw ci actualité lamb nga xam. di jiital waa cité technopole bu baax a baax a baax naan leen waa Pikine man seen doom laa jàppale leen ma di rawatina di sant waa Kër Ndiobène ku ci mel ni Pafal ku ci mel ni Ndiasse maa ngi koy sant bu baax a baax a baax Ndiasse maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ku ci mel ni Pafal ku ci mel ni Doki ku ci mel ni tamit Axma xam nga ku ci mel ni waa Ndiobène yëpp maa ngi jël nuyoo bi di leen ko dénk ñoom waaw di nuyu tamit sama wàllum staff ku ci mel ni ñoom Mor ñoom Pierre ñoom Xabaan xam nga ñoom Yaxya ñoom Dégol xam nga ñoom Lëri xam nga ñoom Bouré xam nga ñoom Youssou Niang ñoom Serigne Ndiaye ñoom Aline xam nga gars yi sonn nañ sama combat bi ñoom Pitbull toogatuñ xam nga ñoom ñëpp samay staff lañ bokk waa Chicago man aw ma seen fay yéen du ma leen sant yéen lu ma bokk ak yéen la loolu par force la 100% bi la yéen fu ma dee ngeen fa foo leen sonnee sonnoo naa fa yéen daam li ngeen moom ci man da ngeen koy jël par force du nuyu suma papa Pambake du nuyu suma papa Pambake du nuyu suma yaay mère Gigos di nuyu suma yaay mère Gigos di sant waa Ridis kilifa yi fi nekk ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant suma papa Zil Balde bu ikiri Fallaye Balde coach bi maa ngi koy sant bu baax di sant sama papa Abdou Bakhoum maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant suma papa samay kilifa yu may ñaanal di sant ku ci mel ni suma papa Sëñ Mbaye ku ci mel ni sama papa Sëñ Mbaye taalibe Sëñ Saliou Mbacke maa ngi lay sant di la gërëm lu ma am lu nekk maa la koy santee Sëñ Saliou di la ko delloo njukkal sama papa si maa ngi koy sant waa kër Sëñ Ateex Mbacke mu Cheikh Fallou Mbacke ñoom maam Khadim Mbacke ñoom maam Ibrahima Mbacke ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm maam Fallou surtout Cheikh Ibrahima Fall maa ngi koy sant di ko gërëm gaynde lamb da ciy sonn ndax ñi ñuy jàppale dafa bëri faw ngeen may ñu sant gërëm. dëgg la mais temps bi moo jeex quoi. di sant sumay mbokk di sant waa Casamance yëpp di sant waa Casamance yëpp di sant sama mbokku njaago yëpp di sant sama mbokku séeréer yëpp di naan waa Bidiona sama papa ku ci mel ni papa Père Goudia bi maa ngi lay sant di la gërëm ku ci mel ni Matar waa Ziguinchor waaw maa ngi koy sant di ko gërëm sama papa Matar maa ngi koy sant di ko gërëm waa Joal maa ngi leen di sant di leen gërëm suma papa Pape Sané Sénékin maa ngi koy sant di ko gërëm mook famille ñëpp waaw maa ngi sant waa Maka Koulibanta sama papa Alkani maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax sama papa Alkani maa ngi lay sant di la gërëm waaw maa ngi sant Assane suma papa maa ngi lay sant di la gërëm waaw Assane waaw ndam rek maa ngi lay sant di la gërëm sama papa Assane waaw di yokkaat di santaat indien yi di santaat waa suus ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw di santaat suma mag suma lépp Thomas moo ngi Europe moo ngi France di sant waa diaspora bi yëpp maa ngi leen di sant ku ci mel ni Yàgga Thomas sama mag yëpp ñu nekk Europe maa ngi leen di sant gis naa jàppale bi ngeen may jàppale di sant waa diaspora di sant Idi suma papa bu nekk Joal maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm xam naa. looy wax waa. di sant Jojo di sant waa Seras man doomu Seras laa man gaynde su ma jógee ñëpp jóg man kon samay sant du jeex waa Ridis maa ngi leen di sant bak sëñ Bamba ñoom fërëxoo waaw Doudou Mbaye bu nekk Maroc maa ngi koy sant rakku Pam Mbacke maa ngi koy sant di ko gërëm di sant suma rakk Jojo maa ngi koy sant di ko gërëm ba ñi ñuy jàppale dafa bëri suñ jógee Pikine ñëppay jóg may leen ñu sant bu ñu santee dañoo war a sant bak Serigne Bamba di sant suma mag Zil Balde Junior yàlla na ko yàlla xaare àjjana Moussa Lo suma frère Cisco yàlla na ko yàlla xaare àjjana Zil Balde di ñaanal sa yaay yàlla na fi yàgg te wér suñu yaay ñun ñëpp ndax moo ngi ñaanal fi nga jëm yàlla na suuf sa kaw di sant waa Ridis yëpp dabalaay borom mbaxalu kii bi di sant suma yaay mère Fatou Ngom di sant mère Fatou Ngom suma yaay maa ngi koy sant di ko gërëm di sant suma yaay Seynabou Ndiaye borom ndekki maa ngi koy sant di ko gërëm daf may jox may ndekki ba suur waaw di sant suma yaay mbalit di sant suma waa kër di sant suma papa bu baax a baax sama papa maa ngi koy sant bu baax a baax waaw di sant ñoom Maguette Pata waaw di sant gars yëpp sama mafia bi maa ngi leen di sant waa Jëli bi TV ak la puissance bi la seet si tey waaw waa Jëli TV waa puissance ñoom yokkute rek ba yëkkoo amuñu seen fay
di sant waa bopp coor yëpp waa xam nga mafia bi waa curigo xam nga waa joxos bi xam nga waaw di naan sama tandi beer bi nag maa ngi leen di invité yéen ñëpp sama tandi beer bi ak sama cant yi waa Pikine ñoo ma ko may mafia joxos bi waaw am lu may tàggatoo naa leen am na lu may tàggatoo bu leen faage ab bukuma njaaku di ko fuur ab bukuma njaaku di ko fuur de man cëpp moom ciis lu ma leen doon wax maa ngi ñëw te damay dem damay ñëw te damay dellu man cëpp moom ciis ab bukuma njaaku di ko fuur pëlim pour loore pa ba ñaaka ba cekkete kontaan na si moom. Ama Baldé na ma amu. ok gars kontaan nañ ci moom bu baax a baax Ambroise la ñu invité woon tey. sama rak yi Ibou Ndiaye. di jiital waa cité technopole bu baax a baax naan leen waa Pikine man seen doom laa jàppale leen ma di rawatina di sant waa kër Ndiobène ku ci mel ni Pafal ku ci mel ni Ndiasse maa ngi koy sant bu baax a baax Ndiasse maa ngi koy sant bu baax a baax ku ci mel ni Pafal ku ci mel ni Doki ku ci mel ni tamit Axma xam nga ku ci mel ni waa Ndiobène yëpp maa ngi jël nuyoo bi di leen ko dénk ñoom waaw di nuyu tamit sama wàllum staff ku ci mel ni ñoom Mor ñoom Pierre ñoom Xabaan xam nga ñoom Yaxya ñoom Dégol xam nga ñoom Lëri xam nga ñoom Bouré xam nga ñoom Youssou Niang ñoom Serigne Ndiaye ñoom Aline xam nga gars yi sonn nañ sama combat bi ñoom Pitbull toogatuñ xam nga ñoom ñëpp samay staff lañ bokk waa Chicago man aw ma seen fay yéen du ma leen sant yéen lu ma bokk ak yéen la loolu par force la 100% bi la yéen fu ma dee ngeen fa foo leen sonnoo naa fa yéen daam li ngeen moom ci man da ngeen koy jël par force du nuyu suma papa Pambake du nuyu suma papa Pambake du nuyu suma yaay mère Gigos du nuyu suma yaay mère Gigos di sant waa Ridis kilifa yi fi nekk ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant suma papa Zil Balde bu ikri Fallaye Balde coach bi maa ngi koy sant bu baax di sant sama papa Abdou Bakhoum maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant suma papa samay kilifa yu may ñaanal di sant ku ci mel ni suma papa Sëñ Mbaye ku ci mel ni sama papa Sëñ Mbaye taalibe Sëñ Saliou Mbacké maa ngi lay sant di la gërëm lu ma am lu nekk maa la koy sante Sëñ Saliou di la ko delloo njukkal sama papa si maa ngi koy sant waa kër Sëñ Ateex Mbacké mu Cheikh Fallou Mbacké ñoom maam Khadim Mbacké ñoom maam Ibrahima Mbacké ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm maam Fallou surtout Cheikh Ibrahima Fall maa ngi koy sant di ko gërëm gaynde lamb da ciy sonn ndax ñu ñuy jàppale dafa bëri faw ngeen may ñu sant gërëm. dëgg la mais temps bi moo jeex quoi. di sant sumay mbokk di sant waa Casamance yëpp di sant waa Casamance yëpp di sant sama mbokku njaago yëpp di sant sama mbokku séeréer yëpp di naan waa Bignona sama papa ku ci mel ni papa Père Goudia bi maa ngi lay sant di la gërëm ku ci mel ni Matar waa Ziguinchor waaw maa ngi koy sant di ko gërëm sama papa Matar maa ngi koy sant di ko gërëm waa Joal maa ngi leen di sant di leen gërëm suma papa Pape Sané Sinenkin maa ngi koy sant di ko gërëm mook famille ñëpp waaw maa ngi sant waa Maka Koulibanta sama papa Alkani maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax sama papa Alkani maa ngi lay sant di la gërëm waaw maa ngi sant Assane suma papa maa ngi lay sant di la gërëm waaw Assane waaw ndam rek maa ngi lay sant di la gërëm sama papa Assane waaw di yokkaat di santaat indien yi di santaat waa suus ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw di santaat suma mag suma lépp Thomas moo ngi Europe moo ngi France di sant waa diaspora bi yëpp maa ngi leen di sant ku ci mel ni Yàgga Thomas sama mag yëpp ñu nekk Europe maa ngi leen di sant gis naa jàppale bi ngeen may jàppale di sant waa diaspora di sant Idi suma papa bu nekk Joal maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm xam naa. looy wax waa. di sant Jojo di sant waa Seras. waa Seras man doomu Seras laa man gaynde su ma jógee ñëpp jóg man kon samay sant du jeex waa Ridis maa ngi leen di sant bak sëñ Bamba ñoom fërëxoo waaw Doudou Mbaye bu nekk Maroc maa ngi koy sant rakku Pam Mbacké maa ngi koy sant di ko gërëm di sant suma rakk Jojo maa ngi koy sant di ko gërëm ba ñu ñuy jàppale dafa bëri suñ jógee Pikine ñëppay jóg may leen ñu sant bu ñu sant dañoo war a sant bak Serigne Bamba
di sant suma mag Zil Balde Junior yàlla na ko yàlla xaare àjjana Moussa Lo suma frère Cisco yàlla na ko yàlla xaare àjjana Cisco yàlla na ko yàlla xaare àjjana Zil Balde di ñaanal sa yaay yàlla na fi yàgg te wér suñu yaay ñun ñëpp ndax moo ngi ñaanal fi nga jëm yàlla na suuf oyof sa kaw di sant waa Ridis yëpp dabalaay borom mbaxalu kii bi di sant suma yaay mère Fatou Ngom di sant mère Fatou Ngom suma yaay maa ngi koy sant di ko gërëm di sant suma yaay Seynabou Ndiaye borom ndekki maa ngi koy sant di ko gërëm daf may jox may ndekki ba suur waaw di sant suma yaay mbalit di sant suma waa kër di sant suma papa bu baax a baax a baax sama papa maa ngi koy sant bu baax a baax waaw di sant ñoom Maguette Pata waaw di sant gars yëpp sama mafia bi maa ngi leen di sant waa Jëli bi TV ak la puissance bi la seet si tey waaw waa Jëli TV waa puissance ñoom yokkute rek ba yëkkoo amuñu seen fay di sant waa bopp coor yëpp waa xam nga mafia bi waa curiba xam nga waa soxos joxos bi xam nga waaw dinaan sama tandi béer bi nag maa ngi leen di invité yéen ñëpp sama tandi béer bi ak sama cant yi waa Pikine ñoo ma ko may mafia soxos joxos bi waaw am na lu may tàggatoo naa leen am na lu may tàggatoo bu leen faage ab bukuma njaaku di ko fuur de man cëpp moom ciis lu ma leen doon wax maa ngi ñëw te damay dem damay ñëw te damay dellu man cëpp moom ciis ab bukuma njaaku di ko fuur pëlim pour loore pa ba ñaaka ba cekkete kontaan na si moom Ama Baldé na ma amu ok gars kontaan nañ ci moom bu baax a baax Ambroise lañu invité woon tey sama rak yi Ibou Ndiaye